ma dellusiwaat waxtaan ci pénc mi ginnaaw man fu ne laay dugal sama loxo rek nee naa damaa yor as ndaara su ndaw fii ci TikTok bi daara ji nag xam naa ma ngay dem rek abonné yaa ngay dem toll ci 40 000 ñeent fukki junniy nit xam naa ne moom bàyyi na sëriñi daara yoo xam si moom seen ndongal yi leen ëpp daara waaye nag jiir daara ji moom ñu ma ci tane xam naa ne moom matuñu juróom moom ñi ci ëpp ñoom ñoo ma raw waaye ma indiwaat benn sujet waxtaan ci day sujet bu am solo ab jullit suñu borom sopp ko ci moom lool ndax islaaxa saatal bay ni la mooy seet jigéen joo xam ne dafa toll ci sëy mel na ko xaw a aage ba xaw koo weesu yow góor sax lañ ko gën a teg nañ ko jigéen waaye yow góor lañ ko teg nga dem seet ba gis sa waaju baax yoo xam ne ñeme nga jikkoom nga may ko ñu bari ñun nag duñ ko def day bàyyi seen mag mu toog ba raamaan wala seen jigéen wala seen doomu bàjjen te am nañ ci wàllu jëflante ñoo xam ne buñ ko dénkee soxna si mu yor ko nañ xam ne loolu yiwu rëy la mais gi soxna soo xam si naag woon na sax ab sëy nga gis ku ko mën a yor nga fexe ba boole leen waaye ni Sénégal doxee dafa am lu ci nit ñi daw xam nga loolu nee naa la yiwu rëy ci ne waaye da ci nit ñi daw mooy tey soo leen mayee su dee nekk nañ seen jàmm ñoom di njoñ seen i ginaar di afra seen i xar di wàjji seen ndawal di rago yow jàmm ji moom doo ko yëg moom kenn du la woo téléphone duñ la tibbal waaye su ay amee rek kenn ku ne woo la naan la ku góor kii di la woo naan la soxna si ma may daal la jël na ma lool man daal su ma yëgoon bañ cee dugg te yow yaa tax ma dugg ci te loolu dara taxul mu koy wax lu dul coow li ñëw rek te yow ba muy neex yow soxna si itam su aw ay dikkee rek meroo am rek mu woo la ne sa waa ji ma dugal amul yërmande bala may dee nanga man kay bàyyi ma sama toogaay bi ma gën a loolu la ci nit ñi daw te loolu nag xaw ma ndax jar na ko wala jar ko waaye li tax ana benn sëriñ bi wax ne man dootuma mayati kenn soxna ndax jigéen ñi dañ naan la may waaye boo gisee kenn dénk leen ko bu dee jàmm rek a ngi am doo yëg doo gis ginaar yi nañ njoñ ak njar mu sedd ma ak ataaya ji léwal deuxième doo yëg waaye bu coow amee moom sa téléphone di kari ak ay vocal waxal sa waaj waaye bu mu tee nag jihaad a ngi ci loolu kilifa war na koy def saa bu kilifa yi nekk ci kanamu njaboot bi ak yow mi nekk taaw wala même boo nekkul taaw te majeur gis ni sama yaay ji sëyagul wala sama bàjjen bi wala kii nga dox ci ay jéego ba gis ku baax ba noppi ñëw waxtaan ak moom ba am kàddoom wala nga njëkkee ci moom mi nga xam ne moom lañu bëgg a may ñu ko ndax mën nga maa jox sa buum su ma gisee ko baax ku mel nangam ak nangam wax ma qualité yi nga bëgg su ma gisee ma may la su ko defee lu mu la mag mu wax la nga wëral ko ku mel noonu ba gis ko ne ko ki ma lay may bul ko jàppee sa soxna waaye jàppe ko sama jëmi bopp ñun ñaar suñu diggante ni mu def yooyu